ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di sàkku ci ñëpp ñaan rawatina tey nag dëkk bu sell bi ñu dikk muy Ngaye Mékhé nga xamante ne nee naa leen laa Lion dafa sopp xale bi nee naa la dafay déranger kii tey def na yëfi gaynde ndax yamul rek ci Thiès bi mu dëkk nee naa leen Xewal TV dugg na fii tey ci Ngaye Mékhé benn dëkk ñaari gaar xale Thiès kaay gi ma ciy àndax nag sama xarit koo xamante ne kenn du ko laaj kenn muy sëñ Malick nuyu naa la. sëñ Lat soxna Lat ñu ngi lay fay bu baax di la nuyu di la ziar di ñaan sëriñ Muntaxa xalifatul am di tarixatil muridin suñu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko di ñaanal suñu jàmbaar ji sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké moom sëriñ Chouaïbou suñu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko di ñaanal sëriñ Saliou Say suñu borom guddal aw fanam te wéral ko di ñaanal Cheikh Mamadou Mokhtar Mbacké mi nga xamante ne moom la nekk ci buntu këram di ko ñaanal suñu borom wéral ko di siyaar mboolem ku nekk ci biir kër gi di siyaar mboolem ku nekk ci jotaay bi di la siyaar soxna Lat. macha allah ñu ngi delluwaat rek di ziar képp koo xamante ne rek yaa ngi toog fii nee naa la Xewal TV mi ngi lay ziar bu baax di la sargal di la jox sa wàccuwaay ñu jógee tamit ci weer bu màgg ci weer bu sell muy weeru koor ñu ci baalu ñëpp àq te di ci baal aussi ñëpp àq di ñaan yàlla jàmm yàlla na suñu plateau bi nekk ci plateau yi nga xamante ne moo gën a nekk plateau yu riche ci àdduna mi ngi noonu sëñ Malick ñu toogaa tax rek ba tey suñu naataangoo muy ki nga xamante ne mooy sëñ Malick sëñ kii Mor Kane Ndiaye honorable député moom la ñuy xaar yaakaar naa ne mi ngi ci yoon bi di ñëw mais avant boobu Bado Diouf mi ngi fii tamit jox ko kàddu gi mu daal di nuyoo. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu mbokki julli ci mbokki taalibe yi soxna Lat ñoo ngi lay nuyu te di la ziara di nuyu mboolem képp koo xam ne si moom nga àndal ci jataay bi di nuyu suñu Malick di nuyu mbooloo mi fi teew yëpp di rafetlu jataay bi tamit di leen taaxeerlu ci liggéey bi nga xam ne si fas yéeneen koo ànd tey jii ngir ngeen bégal waa Ngaye yéen waa Xewal TV kontaan na ci macha allah. macha allah mi ngi noonu ñuy jàll rek ci programme bi ñuy jàll ci première partie muy Baara Ndiaye Abdou Lahat ak Serigne Seck ñu ngi leen di jaay jëfal bu baax a baax ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñoo ubbi waxtaan bi may wax sëñ Malick li ngay jox ndewenal ci waa Ngaye rek nga démarreel ma ko waaw. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين أعوذ بك رب أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما وسبي سر في الحسنات سيدة للمحسنات مريم فوت المخينات إن الذي لم يدرك فسي بسر في الحسنات سيدة للمحسنات مريم فوت المخينات عند الذي لم يدرك لم ينفخي المؤمنين كونك خطب المحسنين يوم خير المحسنين مقسومة من شرك يقودني لمدحك ما كفال خلقك فسبي بسي المدحك كل تخن المدرك وجهتك اليوم بما يليم لي خطر بما إلى احتواء سبما من خير خاص نركي أنت سلالة الكرام محمنا وكي خرام وأنت سات الاحترام بلانتخان لسركي سكارا بن الكريم سونك شكرا لا يريم
ibnu kina lama yarom inda lesi lam yudraki rumtu bisa min hubbuki ridal yuni min qurbaki min rabbi saatil hubbuki muxtil uda wa nasuki ku sopp Sëriñ Bamba yawmaru il maliki yawma jaa il xaaliki ibnu kina bi xaaliki na alil mumasiki baraka fi kisul jalal wa fimniki na fi dalal bima yoxal li dul xalal li xaari in mumasiki hadiyati xusim bila raddin kama toxob bila inda karim min xabila min jaddikil musabraki hadiyati xusim bila raddin kama toxob bila inda karim min xabila min jaddikil musabraki allah ji fallu galas bayu mbeen Alaaji Fallilo Sëriñ Fallilo galas baayu mbeen ana ku sopp Sëriñ Fallilo Alaaji Fallilo galas baayu mbeen ndeysaan kon ñu tàmbalee noonu ba ci kanam rek mi ngi noonu sëñ Malick nee naa la li nga tàmbalee am na solo ñuy ñaanal aussi suñu waay dem yi fa ñu tëdd yàlla nañu xippee àjjanay firdawsi ak booleem jullit di wax macha allah rek yàlla na baat bi wér sëñ Bado loolu yow tamit lan nga ciy sànni rek tuuti ci li Malick def ci nuyoo bi yow noo may nuyoo والجنة والدجاني والسوداني في زاري والمغربي والبداني والجنة والدجاني والسوداني في زاري والمغربي والبداني وسر ما في الأرض درا والسماء من ذاكر وباطن اقتضى هيا لطيف يا كريم يا جليل أمد جميعنا بلطفك جميلا وخلنا قل نجاة وفلاح ووفقنا لثواب وسلام وتغرنا بفعل ما أخبرتنا وتبنا عن فعل ما أبغيتنا ولا تكن مبتديا من أخذنا دهر بما ليس يتيه يا زمان وحب لنا تيسير والفلاح في كتني دارني والنجاة بجاي سليم وجاي من ولما في فرمنا مثله ولم نجنا محمدنا أفضل خلق الله بلا تردد ولا انسباء محمد أفضل خلق الله بلا تردد ولا انسباء محمد أفضل خلق الله بلا تردد ولا انسباء mi ngi noonu macha allah rek sëñ Bado yëf yi neex na te nee naa la Malick Samb gis ngeen lu rëy lii ak lu yaatu lii mu ñu defal marraine bi nag mooy dugg si noonu muy soxna Ndey Lo jërëjëf kon ñu ndax bu nekkee ci mbooloo ba sëtub Sëriñ Tuubaa dugg ci mbooloo mi dañuy noppi dalal ko muy sëñ Amet muy sëtub Sëriñ Baara sëñ Amet mu sëñ Baara jur wee juram kon sëñ Amet bismillah waaw moo tax ñun ñu tekk dalal ko ndax Sëriñ Tuubaa bu ne jëlañ ci jotaay dañ naan tekk loolu moo waral ñu dalal ko noonu sëñ soxna Laat waaw rafet na kon ñu ngi koy ñu ngi jégalu nag sëñ Laat ji may wax sëñ Laat dama ko bëgg te Laat ji nga tudd ma naan la sëñ Laat loolu waral may jum naan ko Abdou Laat rek dëgg la macha allah lépp rafet na kon sëñ Amet moomu Mbacke Balla ñun tamit ñu ngi koy dalal waa Xewal TV ñu ngi koy dalal bu baax a baax a baax a baax ak képp koo xamante ne moom la àndal ak képp ku nekk fii ci diwaanu Ngaye rek ñu ngi lay dalal bu baax a baax naan leen yéen rek a tax ñu jógee ba Thiès ñëw fii uniquement rek ni spécial ndéwénal duñ ko defee Thiès fii lañ koy defee fii ci Ngaye kon macha allah kontaan nañ bu baax a baax mi ngi noonu sëñ Malick may dellu si wat rek ci yow ci question di wax ne ñun dañu bëgg a xam kan mooy Malick Samb. ndeysaan loolu de boo ko laajee dinañ ci sawar loolu ndax Malick Samb mi ngi dëkk Ngaye Mékhé juddoo Ngaye wéy juróomu góor di Serigne Cheikh Mbacke Samb
sëñ Cheikh Mbacke yar ko mu daan rabbal soxna Lo Jóob wéyjuru sëñ Mbacke soxna Lo suñ wéyjuru jigéen nag tudd soxna Faat Bintu Jeng dëkk fii Ngaay di doomi Saaliw Jeng sëñ Malick Samb nag kenn ñëpp xam nañ ko Ngaay neen ko waxee noonu rek kooku mooy sëñ Malick. wane na ko parce que kooku mooy sëñ Malick. ku xool jotaay bi nii nu mu yànjee rek ñu xamante ne rek yow dara nga fii ci biir dëkk bi donc bi nga commencé ci way yi est-ce que lu yàgg la wala loo xamante ne da nga xëy rek def ko loolu bëggoon nañ ko xam aussi. waaw ndeysaan loolu dinañ sawar loolu ndax ba nii tout tànk ba léegi ñu ngi jàng xasida yi di ci santale sunu dijaay ji Baye Matar Jeng mii nga xamante ni bi ni tout tànk ba léegi saa su ne fu mu jëm rek daan ŋàbbub xiin di ko bàkkal muy sëñ Matar Jeng mii kon ba ni tout tànk ba léegi ñu ngi ci xasida yi loolu moom dañ ko fowee ndax ba tam xarit musaana jot dañ daan daggi bant ñoo daan jàng xale yi dina aw kon ba ni xale lañ ko daan def ba léegi kon na ko ñëpp bàyyi xel ba ni tout tànk ba léegi lañ ko daan def. sëñ Malick bëggoon naa nag nga xaw ma tojal tuuti parce que damay dégg ñu ne sëñ bi demoon na ñaari ràqee ca Ndar ñii naan bureau ba ca Ndar bëggoon naa nag loolu nga am loo xamante ne di nga ma ko ci jox tuuti rek pour que ñi nga xamante ne xam nañ ñu dolli ñi nga xamante ne xamuñu tamit ñu xam. Sëriñ Tuuba Sëriñ Tuuba ñëpp a signé fa Ndar giit wax ni yàlla du buur ba noppi lekk yàpp xañ miin ko ku dul bàyyib Seex Abdulaat sab si ñaati ranga fa Ndar Sénégal benn sëriñ moo demoon Ndar muy Cheikhul Khadim 84 maara lan woon ñi ci des ñëpp Afrique la nu dëkkoon waaye dëkkunu woon Sénégal sëriñ Bamba rek moom kott moo demoon Ndar wuy ji Ndar di wër gaynde baatin Cheikh Ahmadul Khadim moo signé fa Ndar giij xul huwallaahu ahad daftal ca laawu samat lam yalit walam yulat kenn du Bamba doomi Maam Jaara was ñu jàng ko ndax 84 maara la noonu sëñ Touba dong nga ci dëkkoon Sénégal 84 yëpp sëñ Touba dong nga ci dëkkoon Sénégal barke sëñ Touba ndax boo demee kër sëñ Chouaïbou lu wér laa lay wax man la may wax fu wér laa ko teg boo demee kër sëñ Chouaïbou juróom-ñaar fukki si ñaati rek juróom a nga fa ñoo xamante ni demunu sëñ Touba nag moo siggil jaam ñi moo signé ndax keroog sëñ Xamsatu leeral na ko nee na sëñ Touba ñett ko tiim alxuraan da koo tiim islam tiim ko sun borom tiim ko kenn ku ne naan ko tey jii ñëpp wedd nan boo weddee islam fay moo tax sëñ Touba siggil islam moo tax ñun ñëpp a ko war a sant ñëpp a ko war a sant waaw c'est ñëpp a ko war a sant nañ koy bàyyi xel waaye lil Mustafa nawaytumaay jaddidu sunnatu xara in ahmadu daa ñëw yeesal diine seen naxaan bëgg ñëpp jariñu Ndar moom sëñ Touba fa teewoon kon looloo waral ñaari rakkee ca Ndar looloo waral ñaari rakkee ca Ndar barke Sëriñ Saliou yaxiini ilal jannaati ma laysa yumadu ku sopp sëñ Bamba yaxiini ilal jannaati ma laysa yumadu rasulul karimul baytana sara ahmadu yaqiini ilal jannaati ma laysa yuxmadu rasulun karimun baytana sara ahmadu waxaani asam wal mawta wal jahla sarmadan rasulun safiin fil baraya muhammadun il muxtaaru ana ko sopp sayduna muhammad jug leen taxaw màggal sayduna muhammad muhammadu rasulillahi laxat jaani fil bari sabquna bil wara ala kulli maxluqin bi xalqu tasnidu madixi rasulillahi li xaadamat la bi
wali laysa yanoo dara waasi mu fannidu widaadi di rabbi sam sukuri ala nabi rasulan kariman mislo laysa yughladu daani ila madhi safihi muhammadan amani wa man la wani fawa yutradu halimtu lana al-abrari wal bahri wal mara bi anna al-mughafa sayyid al-khalqi mufradu izama madatul mustafa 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 ana ku bëgg sayyiduna muhammad mustafa màggal leen ya rasulillahi mustafa màggal leen rasulillahi mustafa ku sopp sayyiduna muhammad mustafa nintu fuñ atan akunu biha busra liman dama yasjudu madaktul dawadal basil al baramus minan wa min judihi hilmun wa amnun wasjadu aqidun isa masara aw sira sarmadan bada mukhjilal khibbi lasi laysa yasjudu karimun isa wajhtu khada lil muna bi bisrin wa taminin wa mawlaya ahmudu saman abadinal lisi dinuda wa habbal lisi rabbal wara laysa yasjudu Serigne Saliou Serigne Saliou ana ko sopp Serigne Saliou borom ngottung buur borom xaban borom xel kom jaaga ku sopp Serigne Saliou Serigne Saliou wa bax do bokkum julit mu xeebu turwa di Malik mooy leeralaat li taxoon muy way Serigne Saliou wa bax do bokkum julit mu xeebooy mooy leeralaat li taxoon muy way Serigne Saliou wa bax du mbokkum julit mu xeebooy mooy leeralaat li taxoon muy way Serigne Saliou du bëgg siiw du bëgg alal du turu ni tuddooy lay sama yéene ma am mbégteem Serigne Saliou tan xam lu na dil si waat naa nam sama xalima ngir xam ne man war na ma njukkal Serigne Saliou ay gaay nan farlu waatey sunu sang mooy ki fi gën te tiitaru waat nga neel maayim Serigne Saliou machallah noo joxol badu jox ko moom tamit faaw mu laal ci borom njoowaan bi Serigne Saliou waay Serigne Saliou jooyal ma junni bi ak sa waaj moo mata jooy ku ñàkk Serigne Saliou ñàkk nga wëlër jooy naa ko jooy xol yu foor Serigne Saliou waay Serigne Saliou waay Serigne Saliou waay borom jurul borom xabaan borom yibi jal ko koy Serigne Saliou waay Serigne Saliou waay Serigne Saliou waay mooy sàmm bu daan ruur Serigne Saliou waay sàmm bu daa wuruural
Serigne Saliou Serigne Saliou Serigne Saliou Serigne Saliou ana ku bëgg Serigne Saliou jug leen taxaw njukkal Serigne Saliou na ñëpp jug taxaw ñu njukkal Serigne Saliou Serigne Saliou borom xabaana xel kom borom daara ñi bi jël ana ku bëgg Serigne Saliou Serigne Saliou Mbakke Balla Aïssa Serigne Saliou Serigne Saliou waay Mbakke Balla Aïssa dawo tangamlu sam ndonga dawo tangamlu sab taalibe kokoy Serigne Saliou waay Serigne Saliou yaram Serigne Saliou Serigne Saliou yaram naw teral na mag ba xëy dem wiji boromam mu sasa komam Serigne Saliou Serigne Saliou ana ku bëgg Serigne Saliou bàyyi Serigne Seck Saliou bàyyi Serigne Mourtada Saliou Serigne Saliou yërëm naw ndaw teral na mag ba xëy dem wiji boromam mu sasa komam Serigne Saliou dëdd woon àdduna jublu yàlla te mus na tàllal ab loxoom ku dul buur yàlla kuy jooru joorul kuy daanu daanu leey borom gotak mbuur Serigne Saliou dem na Serigne Saliou wooy borom xabaana xel kom borom daara ñi bi njël borom gotak mbuur Serigne Saliou Mbacké sunub sangub sang yaa ngi ne Baay Saliou sama turandoo Serigne Saliou say Serigne Saliou Mbacké borom xabaan borom xel kom jaaga Baay Saliou macha allah Bado yow teel micro bi parce que li may laaj cette fois-ci yow laa koy laaj ma bëggoon rek xam sa digganteex Malick Samb liaison bi waaw parce que duo bi neex na lan moo ko waral ak lan moo indi lii ak bëggoon sa naa ci xam dara soxna laaj nga ma laaj bu ma kontaan macha allah maam lii rek wane na ko dëgg la lii rek wane na ko maanaam ndax li ëpp solo ci nit mooy xol dëgg la ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam doona mos a defar ab gàtt mu yénn kenn ci saxaaba yi ni ko demal indi ma la ca gën a baax kooko dem indi xol bi mu ni war ko demal indi ma la ca gën a bon mu dem indi waat xol bi kon xol mooy doomu aadama ndeysaan maanaam sëñ Malick loolu olof di wax naan maanaam uude matul seede ci béy wopp ndax danaan der bala soxla dëgg la moo tax dëgg la duñ ci sori waaye dañ ci tënk tuuti rek ndax tënk waxtu yi muy murit taalibe xaqan muy nit ku baax ndax dañ daan dem programme li gën a jafe ci jànkat mooy ngeen dem programme muy programme wala muy sama programme mu dikk ma ne ko du ma jàng yaay jàng wala ñu dem programme mu ni ma du ma jàng yow yaay jàng ci ñaar doguma la sax foofu parce que am na loo xamante ne plateau bi wane na ko parce que da ngay gis ñi nga xamante ne ñu ngi ñëw sax di indi addiye yi mais ku ko ngëbal na la boole ci reetaan ça veut dire xam na ko xam na la demal dëgg la kon loolu boo xoolee léegi nii rek am na benn mbokku taalibe boo xamante ne si moom daf ñu daa wax seex yi la ñuy tuddee yàlla dogal sunu benn jëwriñ ju nekk ci kër gi ju tudd sëñ Maxtaar Ja bokk ci bëkk néegi sëñ bi daf ko woo téléphone léegi nii mu ne ko maa ngi ni jóge Dakar di ñëw ci plateau sëñ Malick bi ana sëñ Malick mu ne ko mi ngi nii xaaral ma jox la ko te li ma ko yar moom li mu def ak man ci waxtu sax def ko ak sëñ Malick ci waxtu waaye bi muy wax ak man téléphone wax naa ak man ba pare bi mu ñëwee ngaay lay doo ko xam ni man la doon waxal te ni ma xamanteeg moom est-ce que ni ma jaxasoog moom sax noonu la jaxasoog Malick nga xamante si kon loolu yàlla moo koy def ci doomu aadama maanaam boole nañu boole goo xamante ni si sunu waajur bu fekkoon de si maam day seede tey jii maam waa xéewal TV gi nga xam ne ñoo indi xéewal gii
ñu jaaroon ci suuf tey ji laajoon maanaam waajur yi den xam ànd bi nga xam ne ñooñu moom ban ànd lu dagg rek moroom ma lay fekk. kon yow wax nga wax gi soxna Laat maanaam ànd bi li mu def nii day lu jafe ku sa xool rafetul mënoo ko ñaata bis dañuy am ci dëkk bii de ay bis dañ fi am yoo xam ne ay jànkat ñoo koy taxawal waaye est-ce que lii mu def nii est-ce que loolu ma ngi fay am lii su amee rek man maa ko def wala moom ñaata jànkat ngeen dégg ñu taxaw fii def avant première bi jàng mu wane leen partout dans le monde àdduna bépp di ko seetaan ci Xéewal TV. ku mel ne Maam Mor Zikarula. kooku sama rakk la. dëgg la. ak Serigne Bara Ndiaye mi nga xam ne moo yëkkati woon ak Serigne Abdou Lahad Seck loolu xolam la waaye nag dama ne léegi xamal tuuti na gis nga doomu aadama bu mënti doon ci àdduna looy yëngu bëgg cee dem ca kanam bëgg cee avancé kan ko seqal toujours rek na nga koy xàllal fa muy jaar ndax fu mu jaar rek yaa ciy topp loolu la ko sunu borom fayee des na de mbir mi des na waaye nag naa leen xamal ne yéen Xéewal TV gi tamit ca kanam ngeen jëm ndax fii ngeen ko samp fii nii que si Moussa Bassirou la macha allah si Makhtar Mbacke mi ngi ñu dégg di doomi si Moussa Bassirou di doomi si Mountakha Mbacke kon ñoo ngi leen di ñaanal ci barke borom Touba télé bi sunu borom yóbbu ko ci télé yi gën a kaw mu sut yëpp nag barke Serigne Touba kontaan nan allahuma amin ñi jaay jëfeewaat rek tuuti agence immobilier Nixma gérant ba nekk noonu di El Hadj Ndiaye nga xamante ne nee naa la jàpp na ci bu baax a baax Samba Jokkul Diouf donc bi ngi noonu sëñ Malick may ñëwaat rek ba tey rek ci way bi ngay door yow fan nga ko dooree maanaam Touba wala Ngaay fi nga ko dooree daal bëgg naa ko xam ak sa digganteex tamit sëñ Soy bu macha allah. ndeysaan waaw ba nga laajee fa nga ko dooree. waaw dugg ci kër sëñ Soy bu foofu lañ ko dooree. Ngaay gii laa ko dooree kër sëñ Habib Diop laa ñëw siyaar si sëriñ bi sëriñ Saliou moom sëñ Cheikh Say moom sëriñ Soy bu mu ni ma jógal taxaw ma jóg mun man demal nga taxaw fee nga jàng xasida na ma ñëpp déglu ma ni tekk am góor gu fa toog ne ma demal sëñ Tuubaa mën na ko ma dem di jàng rabbi maasaro moom laa njëkk a mokkal xijaaba daara ni ma koy mokkal gisuma ko sëriñ bi ni ma dina neex te dina neex ñëpp te jàngkat ngay doon maa lay def jàngkat booba sa kar laa daan def di bàkkal Baay Matar sëriñ bi ne ma jógal ma jóg taxaw mun ma jàngal démb la ma woo jox ma sëñ Cheikh Say ni ma di nga ci am ndam ni ma bis boo ko fa teew sa aajo na faju barkeb sëriñ Saliou sëriñ bee ma wax loolu ni ma ko fa teew sa aajo na faju da nga maa liggéeyal te bëgg naa ci yow moo tax kon ku fi toog sa aajo na faju booba la ñuy door di jàng xasida ba léegi barkeb sëriñ Saliou maa ngi la koy nettali naa ne bis dem naa ñoom soxna Ndey loolu nii mooy soxna Assu bi nee ma bismillah dama tiit ba jaawale pëjëm bi ndax tànt bu rëy bi noppee soxna si dañu ma sëñ Malick jàngatal ma olofal sëriñ Fall bi bis boobu la branchement bi gën a dugg ma am fit barkeb sëriñ Saliou kon dañ koy bàyyi xel ndax xam ni sëriñ bee ñu defal loolu waaw ndax jàmbaar amul kun dimbali rek am loolu daal ñu ngi ko sant waa sëñ Souhaïbou nag ku mel ni sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké Souhaïbou ku mel ni sëriñ Saliou nga xam sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké Souhaïbou yoonu daa xat sëriñ Saliou ko wax yoonu daa xat ñu jaaree ko ci doom yi waaye cirub doom la yor ndax soxna Faati Awa Balla moo jur soxna Say Jaxate mu jur sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké mu sëñ Souhaïbou mu ni ma bu ma demee kër maam Cerno fayu bu ma demee kër sëñ Souhaïbou fayu bu ma demee kër sëñ Touba fayu ñetti cër laa boole kon nan xam ne lu nu am rek foofu leen ko jëlee muy kër sëñ Souhaïbou ndax ñun lu nu am rek kër sëñ Souhaïbou la ak fu nu àgg kër sëñ Souhaïbou la da la ko seedeel nag waaw nga ma koy seedeel tamit Sénégal yëpp di ko seedeel tamit waa Ngaay fii di ko seedeel tamit waa Xéewal TV ba tey rek may ñëwaat nee naa la foofu ñu dugg dafa yaatu buñ fi doon wax fii ba fajar duñ fi jóge buñ fi doon wax fii ba ay ati at duñ fi jóge muy ki nga xamante ne mooy ku sell ki nga xamante ne mooy ku tedd ki nga xamante ne bu màggalam jotee yaakaar naa ne ci kaw am na ci suuf am na fépp am na mais ba tey rek damay téye foofu rek ma daal di dugg nag xam nga ne ku ne korité ni Cheikh na Cheikh Sadibou daal di dugg Nimzaat ma bëgg rek nga dalal ma ci Nimzaat tuuti ci waa kër Cheikh na Cheikh Sadibou ndeysaan waaw foofu moom boo fa duggee dañ ci sawar loolu ndax sama maam Saliou Dieng kenn ku ne xam na ni foofu rek la am muy kër Cheikh Sadibou nga xam dañ koo seexaloon Cheikh Saliou Dieng defal ko nga xam bu mu xaalam mosaana dox jug ci peru sàkket la daan dox ki jur sama wéyjur mooy soxna Faat Bintu Dieng mais di sama wéyjur ak Baye Matar Dieng mais Cheikh Sadibou moo leen meññi moo defal seen wéyjur lam am barkeb Serigne Saliou kon foofa moom saf nañ fa sàpp maam Mori Jimbiri da daan ñëw sunu kër daan kii dama daan fàttali woy woo xam ne dama ko daan woy sax naan dafa demoon mburu géej
kër Sathie ba Diagne muy jaamu yàlla muy taw te bilay jimbiri tooyo toogaay bu gën taxawaay bu gën toogaay gëm-gëmu gëmoon Seex Saat boo ko may Seex Jimbira ba may xale laa ko daan way muy leen di ñooy ndeysaan dafa demoon Mbuur Géej kër Sathie ba Diagne muy jaamu yàlla muy taw te bilay jimbiri tooyo toogaay bu gën taxawaay bu gën toogaay gëm-gëmu gëmoon Seex Saat boo ko may Seex Jimbira bay moore yaay moore kamal nga bay moore mam moore Jimbiri moore kamal nga ni leen bay moore yaay moore kamal nga bay moore mam moore Jimbiri moore kamal bay moore yaay moore kamal nga bay moore mam moore Jimbiri moore kamal nga bay moore ana soppay Seex mam moore Jimbira mam moore Jimbira moore kamal nga sëñ Malick neex na ci Nimzaat dañuy faral di gis bu korite jotee yaakaar naa am na ci cadre yoo xamee ba ci ñoo xamante ne sax duñu cadre koo wax ñu ne la mu ngi dem war a jeex fi nga xamante ne mooy Nimzaat ku ci mel ne Daba Ndiaye nekk foofu ci diwaanu Xewal TV nekk foofu ci diwaanu HLM route de Dakar Fat Mbegere ñooñu nga xamante ne dañoo bokk ci xayma bi Nimzaat nekk loo xamante ne man bokk sobuma fa bëggoon naa fa gën a xam loo xamante ne lu yaatu rek bu fekkee kii nga rek nga gën ma pousser rek pour ma xam ndax Nimzaat daal bëgg naa xam ndeysaan Nimzaat ndax boo xoolee sëñ Touba am na doomam joo xamante ni Maam Mor Anta Sali soxna Faati nga xamante ni soxna Faati la ak soxna Jaara ak Serigne Touba Serigne Touba la ak soxna Faati ak Maam Mor Jaara ñett ñooñu la soxna Jaaraam soxna Faati nag dan mooy jamono bi ñuy sàcc xale yi ci leen ko sàccoon bin ko yóbboo ba Nimzaat mu làq ko ñu denc ko fa Seex Saat bu mu ñëwee ba Nimzaat foofu ñu ko denc ci la taxaw foofu ni fii da am na leer gu fi ne ci leen ko xool muy doomi Sëñ Tuubaa ji muy soxna Faati loolu daal la xam ci Nimzaat moom mooy leeral gi ta Seex Saat bu daa waxoon ne billaahi wallahi taalaahi Muhammadul Mbakki yu kanzulaahi giñ naa ne waat naa ne Sëñ Tuubaa féet na gaa yëpp kaw waaw loolu Seex Saat bu moo ko seede waaw mooy loolu lan lañ ci xam moo tax ñu seede ci loolu barke Sëñ Tuubaa mi ngi noonu rek sëñ Malick ñu lay gis tamit yenn saa yi ngay def ay kuréel xasida kuréel yu am solo yu am doole yoo xamante ne yaa ngi def kuréel yoo xamante ne nga nekk ndaw ci li ma sàcc tamit ci li nga xamante ne bi ma dikkee ci dëkk bi xam naa ko aussi yamoo rek ci loolu est-ce que li nga sol sax du yow yaa ko ñëw aussi waaw parce que gars yi nee nañ ma ki ngay toogal plateau est-ce que du nelaw parce que tailleur la yooyu métier yëpp nan nga ko mën a boolee. loolu de baaxuk sëriñ bi la ndax Sëñ Tuubaa dañuy liggéey te jaamu yàlla daan ni liggéey bi moo yor kërug àdduna jaamu yàlla gi moo yor kërug laaxira moo tax ñu boole ñaar yëpp saa bu dañuy fanaan programme sax xëy nelaw tuuti xëy dem ca place ba ndax xam na ni loolu day tax doo tiit sax ndax bu fekkee yaa ngi ñëw poche bi diisaale na dara nekkaale ci day tax doo xalaat liñ lay jox te kenn ku ne xam ne ci ñun nii addi junni jox mën nañ ko teel lawaat gaañi waaw kenn ku ne xam na ci sëñ Bat da xam na li may wax ñii samay soppee tamit xam nañ li may wax waaw loolu moom foofu lañ toll te ñëpp xam na ko ci ñun bari na sëñ Blaat Seck lu mu sol maa ko ñëw Soxna Xadi Njaay lu mu sol waaw maa ko ñëw bari na ci gaa yi waaw te yow it xam nga ci dara xam naa ci dara waaw ba tey rek nga mayaat ma rek ci xasida yi parce que gars yi ñu ngi may def rek ñoom nee nañ doyaluñu ci way yi zintu xasidati ti sukura walam tasal ya maliki sakura zintu xasidati ti sukura walam tasal ya maliki sakura akramtani ikrama man ma safal wa kullu ma araktu min kalfal ataytani ya rabbi min ladunka zikran akiman faraditu anka
باركت لي يا ربي في خرافه وخيرها وجدتني بالمخروف ملكتني بكونك الكريم ما خاد لي تفسيرا وتكريما آتيتني ما خربان كلما ما دام من الدر ما سلما كافأني من ماله كفن آت بما لخير ساخ كلما جات أكرمني بخلق والله آت ربي ولم يكن له كفن آت ناجاني الله مكرم سمات تناجيا بك فاني الكمت وجعل الأكرم أنفع الكرم والدرري بخير رداء للانسرم أسألهم كونتي خسيدا خارعة عادتي مفيدا يا خيو يا خيوم صلي بسلام هل الذي جاء بأحسن الكلام هل الذي جاء بأحسن الكلام صلي وسلم والتقبل ذا الكلام منارا هايزي غرفا بما يفوق سنم المخلوف للناس من خروف خالد الرما يا من كفاء ذي الخرار والنبا ولي يا رحمن يا رحيم يا حي ويا خيوم يا مكرم يا ناجاك عبدك الخديم صلى مسلما على مساجد سرين بصير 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 أنا كسب سرين بصير بايو سرين مصطفى بصير مامي الشيخ محمد المختار برم توبانغاي وبخدو مانغي دلو سانت يالا cant gu ànd ak jooy xol ngir yàlla albukaawu loola moo ma jooyloo sëriñ Basiiru Mbakke moom laa doyloo te moo ma jooyloo Bamba ko def mu doon mbégum murite te mooy donoom mooy njàqarey mariiri cay jiraay sëriñ Basiiru cay jiraay ana ku sopp sëriñ Basiiru jugleen taxaw magal sëriñ Basiiru ana ku sopp sëriñ Basiiru sëriñ Basiiru Faatuma tumaam sëriñ Basiiru bis ba sëriñ Basiiru sëriñ Basiiru sëriñ Basiiru Mbakke génne Tuuba fekki sëriñ bu mag ba sañcoon Tuuba Kajoor di jooy mbaakol na ñëpp daanu waalo di walwali ba wal ñakaanu oto yi def na sox mel ni magal jooyo ba dal kintalatul kamandal la dale biir Njurbel ba yegg Saalum ñëpp weddam ku nekk faate baaxam sëriñ Basiiru sëriñ Basiiru sëriñ Basiiru sëriñ Basiiru sëriñ Basiiru maami Cheikh Mouhamadoul Mokhtar dugg Watamba sëriñ Basiiru dugg Watamba sëriñ Basiiru xëcc pincum Tuuba jëm Daaru Minan tey ni roog baayam ba sëriñ Basiiru dugg Watamba xëcc pencum Tuuba jëm Daaru Minan tey ni roog baayam ba Mbakke Kajoor mooy cosaani baax
moo di gaalik murit yi moo di kër Sëriñ Baara mami Cheikh Mohamad Mbakke Kajoor moo di cosaani baax mooy moo di gaaluk murit yi moo di kër Sëriñ Baara Mbakke Kajoor moo di cosaani baax mooy moo di gaali muriti moo di kër Sëriñ Baara gis naa fa Mbakke Kajoor xéewal yi jëm abada yoo xam ni dootu fa jug lépp ak Sëriñ Baara looloo waral at mu nekk doomam yeeg sëtam yi mu am jug di njukkal Sëriñ Baara Sëriñ Baara Mbakke ana ku sopp Seex Muhammad Lamin Baara borom kàddu geek Mbakke Kajoor Seex Muhammadu Lamin Baara Seex Muhammadu Lamin Baara bàyyi Sëriñ Sidi Muxtaar bàyyi Sëriñ Amat Mbakke Sëriñ Baara maami Sëriñ Amat ku di murit foo mën a jébbaloo de yaaram bum tee nga wëllëranteeg waa kër Sëriñ Baara Sëriñ Amet sama wëllëre nga ku di murit foo mën a jébbaloo de yaaram bu mu tee nga wëllëranteeg waa kër Sëriñ Baara yàlla gërëm na ko Sëriñ Baara yonen bi xëy ko gërëm Seex Bamba it xëy na gërëm Sidi Lamin Baara Sëriñ Baara Mbakke Kajoor caameen ba Kajoor ñëpp nga naan est-ce que Sëriñ Baara Malick Samb tante bi daal mi ngi vibré lu wér te wër mooy tante bi mi ngi vibré man lu may laaj nag gars yi laa koy laaj Bado jox ko micro bi Bado ngaay xanaa ay murit rek nag ñoo fi nekk parce que tante bi daal neex na ba mu ëpp macha allah boo xoolee fi mu toll nii daanaka dafa am doxin woo xamante ne si moom la waa dëkk bi doxe fii ci ngaay am na cant goo xamante ne si ngaay gépp ñoo ko àndoon di ko defal Cheikh Mouhamadoul Mokhtar Mbacké nii mii nga xam ne si mooy moo fi nekkal Serigne Touba maanaam ñi nga xam ne si ñoo door cant gi ay tijaan lan comme ay tijaan lañ da ngeen may laalal ci maam Maoda takmimil masaya la way manay la takmimil masaya indal manay la takmimil masaya la way manay la من مسايا دكتاكو إن المنايل تقميم مسايا لا ويمانايل تقميم مسايا إن المنايل تقميم مسايا لا ويمانايل من مسايا لخشاكو فيه جتوا فيه جتوا محمد منصور وشكنا بايم فيه جتوا فيه جتوا فيه جتوا زين بابا كرجلنا دم فيه جتوا فيه جتوا فيه جتوا محمد منصور ma ca gannaaw baayam fii jatwa fala takilni la nafsi fa ahlika kun mujibani qaysuma atuka yallahu wajal lisani wa qalbi sakira kamal hindal mamati mal imani yallahu sabit yaqini fi qalbi bila wajal khata ukhib بلقائك الحق يلا وليك أن للموت راحة ومفرقة من كل سر
إن وكرب داق يلا وفصلي الجسم خي سروخ فرخني في خبر لا تبليا ودار يلا واجعل لساني وقلبي ساكريك محل في برزق ما خبر كلها وزرا ومن كروب وخوف نجي الله لا تتبعها بما ليس بقادرة ولا تخيب رجاء فيك يا الله واسخنا من ماء كوثر من اترته من جميع من خلق الخيال من كان ينسد ساخ خي ويولك ساخ وينصر من يخشاك يا الله محمد المسكين الأخيار خالدنا لجنة الخلد يوم الخصر يا الله عليه صل وسلم دائما أبدا ومن خافوا اليوم الدين يا الله ما دل جاج في سرين فلله تيوكي ويم alaaji Falilu buur yàlla yokkunu ay xiiwal falaaw waxal bu kaaw wala sadaati may bëgga way tey jii ma way fi sangub góor ñépp yàllaaw lam yabdu muslal Mustafa Muhammadu siral wajara fil baraya samadi madalala islaama wal kufra ma wa binasi hatini li kulli samad yaqulu bisahiri wal batini man ata lillahi fi kulli zaman khidmatahu anifu yobi asabat wal istiqamatan wasafan wa habat li bana kawnul Mustafa Raisa li kulli man xat frido rawosa lii baana daf leen ni ñu màggal Seydina Muhammad jug leen taxa ñu màggal Seydina Muhammad lii baana kawnul Mustafa Raisa li kulli man xat frido rawosa خدمات فوق كل رقبة من الخروج كل مرحبا محمد مثاله لم ياتي فيما مدعو وأبدا لا ياتي ثبت أن ربنا لم يريد مثله فمثله لا يريد له زيادات له البراء يوم أرس ولدا صفا هو النبي والرسول والخليل وهو الأبيب والإمام والدليل براءه بديه من خير جمال وسنه القدوس عن خير كمال كون النبي المنتخب محمد خير الورى مختار عند سمدي يا سيدنا محمد ana ku bëgg Seydina Muhammad na jug tax defal nii ñu màggal yaa Rasulillah yow Seydina Muhammad Rasulillah ana ku bëgg Muhammad Rasulillah Seydina Muhammad garab ya dandawaasim njanaaw ya di wax njaay àll janaan yallaaw yallaaw ba leer ga siiwe ñu dégg ko bis ay sarak xabasak waa réew ma yallaaw yónnee ko ab lettre naan ko danoo bëggoon nga denc ko sunu askan wi yallaaw Seydina Muhammad maami seexal bu naa ma kunti yooy Seydina Muhammad Muhammadu Rasulillah Seydina Muhammad garab ya dandawaasim njanaaw ya di wax njaay àll yaak doj ya naan yallaaw yallaaw ba leer ga siiwe ñu dégg ko bis ay sarak habbasak waa réew ma yallaaw yónnee ko lettre naan ko danoo bëggoon
nga denc sunu askan wi yàllaaw mu tàggu baayam keroog Abdul Manaaf fi ma woon mu dénk ko dénk bis ba mu faatu yàllaaw ana ku bëgg Muhammadu Rasulillah ya Rasulillah. Malick yow li ñu lay ñaanal rek mooy que Xeweul TV xam naa ne li ma lay ñaanal sax waa Ngaye gi nga dëkk aussi ñoom lañ lay ñaanal ndax li ma ko waxee rek nee naa la mag ñi ñu ngi fi xale yi ñu ngi fi ñëpp daal ñu ngi fi liñ naan premier âge mi ngi fi deuxième âge mi ngi fi ñëpp ñu ngi fi sëñ Malick ba tey rek sa parrain wala sa marraine bu fekkee comme honorable ñëwagul ba tey rek moom bu munee jige si ma laaj ko tuuti rek mu xamal ma aussi yow yaay kan parce que mënoo fóot sa bopp tamit saabu du fóot boppam bu fekkee parrain bi jigéen na wala marraine bi rek mu daal di ñëw toog rek ñu daal di siy sànni ay kàddu. ndeysaan dama am ñoo xamante ni dama leen tàndoon di seen sëñ Amet bu baax ndax sëñ Amet mii suñu sañoon moom dina ci dugal kàddoom ndax ku mel ni sëñ Amet bu tegee ci jataay bi teral dan force ñu teral ko ci lu mel nii di ziar ku mel ni soxna Ndey Jiite mii ndax sama biir groupe soppe dama koy wax dama nan léeg-léeg ñu jël bis ba bu ku du amul alal rek duñ la ko tudde man nekkuma foofu ku am fit laa nag ci li may wax ragaluma Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké son bi dong laa gëm lu mu amul ëllëg lu waaye am bu la neexee teel barkeb Serigne Saliou loolu na ko ñëpp xam waaye ñoom ñii dañuy samay soppe nekk sama groupe soppe bi saa su ne ñu nekk ak man moo tax ma tànn ci ñoo xamante ne jël leen ku mel ni soxna Ndey Loo jiite nga xamante ne dana ma Malick Samb mu Serigne Fallou ku mel ni soxna Cekka Jeng mais ñu tudd ko sama yaay force na ma tudd leen barke Serigne Saliou boo gisee nag Morkan Ndiaye li tax ma jël ko tudd ko bis bi moo nu ko wax danoo woo sëñ Baddo ngi nii woo jàngkat yi daan nuy teral daan ni damaa déggul kenn woo leen taman fa ma nekk doon fa député Serigne Touba ma fa def ma fa fal ragal ma ko wax fenn def man kenn deful ma dara sëñ Touba may defal li ma war a am sëñ Touba ko yor li ma war a am sëñ Touba ma koy jox barke sëñ Saliou loolu mu def nag daan ni sëñ Touba ma fal ma waral ma jël bis bi def ko parrain bi tànn soxna Ndey Loo def ko sama marraine soxna Ndey Jiite soxna Cekka soxna Abi Sall di suñu jëwriñ sëñ Soñ bi di jàmbar loolu bu sëriñ bi ñëwee du nelaw 4 heures du matin saa su ne ko sëriñ bi di fëgg mu jug soxna Binta Seck di suñu soppe loolu soxna Binta duñ ko fàtte mukk fàttewuñ kenn kun limul da nga xam ni waaye fàttewuñ kenn ndax ñun ñi leen tànn toog ba sama néeg ma tànn leen jagle leen sans bis bi du ma leen fàtte soxna Ndey Loo boo yoree café di ko daan ko joxe boo ñëwee daanaka lépp da nga koy joxe foo nu gis dañ ñuy jox sa café saa su ne barkeb Serigne Saliou soxna Ndey Jiite bi ñu fekk ko këram teraanga ju ne soxna Cekka day xotti mbubu dina ko teral force ñu wax ko ndax gis nga force ñu gërëm barke Serigne Saliou ndax ñoo nu koy defal ku mel ni soxna sëñ Aliou nga xamante ni mi ngi dawal Jakarta saa su ne kon xam ni bawuma kenn borom kat ak borom Jakarta laa yemale barke Serigne Saliou murit rek laa gëm barke Serigne Saliou kon nañ ko bàyyi xel baax ñooñu tudde bis bi ak samay mag samay wéjur nga xamante ne suñu wéjur wii mag la mën naa tëdd kër ga waaye daa ñëw ni day toog dama ne kon yaay jéggal naa la waaye dañ day ñëw toog sama wéjur yu jigéen góor ma gën a le sëñ Cheikh Mbacke Samb tant bi ku mu fi magul magoo ko waaye daa bàyyi lépp jóge njaareem ni ma force ma ñëw sëñ Saliou maa ni ko bul ñëw ndax doo toog ci kaw ma toog ci kaw moo tax ñëwul waaye boobu ba léegi mu may woo waaye dama ne ko Mbacke doo ñëw toog ci kaw ma toog ci kaw kon maa la jéggal mu bég ci loolu barke Serigne Saliou ñu xam ni ñin ko tuddee ñëpp kenn ku ne dañ laa bëgg ngir Serigne Touba ma tax ñu tuddee la ko ak sama soppe yëpp sama groupe soppe yi saa su ne ñu ni toppatoo kenn ku nekk fag nu teg xam nañ ko dama naan Ngaye ñëpp ma bëgg te loolu sañ naa ko wax bu dul dëgg nan ma wax Ngaye ñëpp ma bëgg fu ma romb ñëpp may bëggee barke Serigne Saliou Mbacke te tollu nu fenn waaye Serigne Touba rek lañ bëgg sëñ soxna Lat ñu ngi la koy seedeel bu baax barke Serigne Saliou ñu ngi la koy seedeel bu baax sëñ Malick xam naa ne miinuma Ngaye dëkkuma fi mais tey ji bu fekkee ne yàlla doxal na ba télé bi ñëw fii ci xamante ne mooy Ngaye ki nga xamante ne mooy madame Mbaye ne Codou Diakhaté joué na ci lu baree bari ak yow mii beneen bi mooy sang nekk fii ci diwaanu marché Ngaye borom bool yu rafet yooyu
borom mbese mbese jigéen yi ki nga xamante ne gis naa ko muy def ci weeru koor gi ndogu yoo xamante ne dépassé na ma bëgg rek balaa ma sori rek ci sang moomu nga xamante ne nit ku baax la nit ku am taalibe li nga wax rek ne koo ko yëgalul sax ñëw na bi mu dikkee sax xamul ne woon sax nee na yow la affaire yooyu après la soog a comprendre kon sang moomu aussi ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax di ko ñaanal lépp loo xamante ne bëgg na ko rek yàlla na ko suñu borom taxawu ndogu yooyu mu doon def tamit yàlla na nekk ay bool ëllëg ma bëgg rek nga dugg rek ci néegu maam Cheikh Ibrahima Fall waaw foofu bëgg naa daal ci maam Cheikh Ibrahima Fall nga dugg foofu. Cheikh Ibra Fall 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 maami Cheikh borom ndigal Fall Cheikh Ibra Fall góor dëgg baayub Lalla Fall muy sa biige Kumba Fall Cheikh Ibra Fall coow li yow la Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra Fall huwa baabul muridina may sa biige Kumba Fall maami Cheikh borom digal Fall ana ku sopp Cheikh Ibra Fall ana ku sopp Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra Fall coow li yow la Cheikh Ibra Fall yendoo la gey fanaane root gaayey nelaw banaan xureet balay ganaar ni kurkureet moo ko xawal daawul doxi Cheikh Ibra Fall lu Bamba wax mu dal dinaaw foore jurey ji sant saaw nan ko dangay dellu gannaaw jàngil muri tudum pexe Cheikh Ibra Fall way def ne ni ñu màggal Cheikh Ibra Fall daa bay maam Seynabu Njaay Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra Fall maami Cheikh Ndigal Fall Cheikh Ibra Fall may sa biige Kumba Faale coow li yow la Cheikh Ibra Fall yaa no xamal tarbiya ñuy bay dugub ak gerte muy addiya Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra Fall ku la gëmul ba faatooy yomal xiyaamati du tabbi aljanaatu Cheikh Ibra Fall góor dëggeey baayub Lalla Fall góor dëggeey baayub Lalla Fall ku sopp Cheikh Ibra jug leen taxaw ca kaw ñu màggal Cheikh Ibra Fall muy sa biige Kumba Fall billaahi yow Cheikh Ibra Fall lampo bi Cheikh Bamba Taal man na yàlla faw xarijaal waju la xam sax texe na Sëñ Tuubaa li mu bëggoon Cheikh Ibra Fall yaa ko waral góor ak jigéen mag ak gune sant ko war na nit ku ne murit yaa di seen Sëriñ Tuubaa yow la jëriñ waaye nu nit yaa nu jëriñ yamat sëriñ ba tàmbuli Sëriñ Tuubaa li mu bëggoon Cheikh Ibra Fall yaa ko waral góor ak jigéen mag ak gune sant ko war na nit ku ne murit yaa di seen Sëriñ Tuubaa yow la jëriñ waaye nu nit yaa nu jëriñ yamat sëriñ ba tàmbali Cheikh Ibra Fall yow taloonoos Cheikh Ibra Fall yow taloonoos yow mi fanaane mulki mbaati malakoot fajal nu suni aajo yaay boroomi mboot Cheikh Ibra Fall yaa gis la buur lakk ca lawul maxfuus ak laxul makk nooney yow taloonoos fajal nu suni aajo yaay boroomi mboot
Cheikh Ibra Fall may sa biige Kumba Fall Cheikh Ibra Fall huwa babul muridina Cheikh Ibra Fall kanzul maqami dunya wa ukhra wa barsaqu Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra Fall murid yaa di seen sëriñ sëriñ Tuubaa la mu bëggoon Cheikh Ibra Fall yaa di sunu sëriñ sëriñ Tuubaa la mu bëggoon Cheikh Ibra Fall ana ko sopp Cheikh Ibra Fall sëriñ Tuubaa la mu bëggoon Cheikh Ibra Fall yaa ko waral góor ak jigéen mag ak gone sant ko war na nit ku ne Fall la ilaha illallah Fall Fall la ilaha illallah la ilaha illallah Fall la ilaha illallah ndeysaan Cheikh Ibra Fall mooy bunt bi di ziar soxna Bousso mee moom it di sama soppe soxna Bousso Mbaye Mor Wadd di sunu soppe loolu teraanga june moom dafa bokk ci parents yi moom mee tamit nëbbatuuma ñi ma ko tudde dama cey ñime loolu barke sëñ Saliou te ñoom xam na ne dama cey ñime ñoom ñëpp kenn ku ne teg nga ma foo xamante ne xam naa ko ndax ñëw naa ci yéen fekk si naa la Bousso day jëkk-jëkk seen lamb addiim ju bari woo ma fu mu nekk mu lamb dugal ko ci pawaat yónnee ma barke Serigne Saliou keneen ak keneen ci ñoom Bousso di siyaar soxna Ndey Seen bëgg fallu nga xamante ni doomi sëñ Modou Bousso la ndax sëñ Modou Bousso ni ko sama doom nga muy soxna Ndey Seen mii di bëgg fallu moom it mu bokk ci parents yi njaareem ñaanam gi muy def looy juróom góor maa koy jàng waaw ñu ngi jégg lu baax nag di wàcce kàddu yi foofu macha allah rek sëñ Malick honorable député ñëw na Moxkan Ndiaye mais balaa boobu rek honorable député Moxkan Ndiaye mi ngi noonu di dugg ak délégation wam mais balaa boobu rek dañuy dalal ki nga xamante ne mooy sëñ Ahmed sëtu sëñ Baara boobu mu daal di dikk rek am tuuti loo xamee rek dina ko def ay seedeem ci digganteem ak Malick Samb waaw. maaleykum salaam honorable ñu ngi ziar bu baax a baax maaleykum salaam. salaamaaleykum sëñ Ahmed Mbacke Balla ñu ngi lay ziar di la dalal fii ci suñu plateau Xewal TV spécial ndéwénal fii nga xamante ne mooy ngaay ñu ñëw nag sëñ bi ñu ngi lay jox suñu wàccuwaay di la dalal bu baax di la ziar waaw di bépp rek boo xamante ne rek ñu ngi lay tàllal suñu loxo di sàkku si yow ñaan di la jox di bëgg a xam tamit am lan moo ko waral. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu soxna Lat kàddu yi macha allah kon kàddu yi nga xam ne si ñoo ngi koy jàllale mooy kàddu yi nga xam ne mooy bàyyi ko ci sëñ bi kon soxna Lat ma question boobu question sëñ bi la waaye nag ñun la sëñ bi jox ndigal ngir ñu tontu ko sëñ bi nee na mi ngi nuyu xalifa général kullu murit muy Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké ne di nuyu kilifaam gi nga xam ne si moo nekk ci biir mooy Cheikh Mouhamadou Mokhtar Mbacké nee na di leen nuyu yéen waa Xewal TV ndax li ngeen def nii nee na jëmmam ji ngeen ko defal ndax digganteem ak Serigne Malick Samb di nuyu honorable député Serigne Mor Kane Ndiaye mi nga xamante ni sunu mbokkum taalibe la sunu dëkkandoo la ñu bokk dëkk fii ci dëkk bi di leen nuyu bu baax gën gi nuyoo waaye nag nee na mi ngi nuyu ñi nga xam ne si ñoom la àndal mooy soxna Ndey Jiit ak ñi nga xam ne si ñoom la àndal ci délégation bu am solo bi di ko teewee bisub Serigne Malick Samb bii nee na mi ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal suñu borom gën a yàgg seen taxawaay gën leen a dooleel ba fi ngeen bëgg a àgg ngeen àgg fa ci barke borom Touba barke maamam Serigne Bara digganteem ak Serigne Malick Samb nag maanaam ñun moom mën nañ cee wax ndax
mën nañ ne sunu bis bi nga xamante si ñoo ngi ko doon def fii ci ngaay ci buñ ko si Mouhamadou Mokhtar Mbacke mii sëñ Malick mi moo yoroon lépp luy bis moo ko yor moom sëriñ bi moom laa ko dara jàllal sëriñ Malick moo waaxul boppam ànd ak man dama koo gunge mu dikk ba ci sëriñ bi wax ak moom nga xamante ne si diggante sëriñ bi ak boo waxee mu ne yow ak sëriñ Malick dama leen a bëgg ngir sëñ Tuubaa ndax ànd gi ngeen ànd te muy sëñ Tuubaa kese ndax sëñ Tuubaa maanaam bu ko waxee rek looloo wér moo tax suñu diggante suñu ànd bi sëñ Tuubaa rek lañ koy seedeel waaye sëñ Tuubaa min ko seedeel moo di kat seedeel ko muy moom sëriñ bi Cheikh Mouhamadou Mbacke mii moo ñu waxal boo xam ne yéen dama leen a sopp ngir sëñ Tuubaa ndax ànd ngeen ànd ngir sëñ Tuubaa moom nag mu nekk sagub dëkk bi bokk ci sagi dëkk bi nga xam ne gox bee mu nekk ci Njóob mu ngi fay liggéey sëñ Tuubaa liggéey bu rëy waaye nag liggéey bi mën naa ni fi mu toll nii maanaam loolu ñuy wax naa gël bu tàng la ñu suul dara ca biir maanaam day gilli rek te doo xam fu mu jóge waaye moom mii moo koy gillil kon sëñ bi ñoo ngi lay ñaanal suñu borom yàggal sa taxawaay barke Sëriñ Tuubaa kontaan nañ ci yow lool. Siblaat nag dafa amoon lu mu wax Siblaat neewoon na nit ki melul li mu wax li mu jëf ne la mel te moo ko jëf suñu diggante ñun li sëñ Malick Sam wax léegi ñun amuñu ku dul sëñ Tuubaa ku ne jàppi sëñ Tuubaa rek ngeen di jàppee ku ne jàppi sëñ Tuubaa rek lan lay jàppee yamale woon borom Jakarta bi ak borom 4x4 bi ki gëm sëñ Tuubaa lan xam te moom mii sëñ Tuubaa rek a ko ñor liggéey sëñ Tuubaa dong ko ñor nangoo tënku nag ci kilifa kon sëñ Amet yàlla na taxawaay bi yàgg kontaan nañ macha allah si Malick si Amet nee na ak ñi nga xam ne si ñoom la àndal nee na mi ngi lay jox addi sëñ Tuubaa ci bis bi lépp loo ci def nag yàlla na suñu borom def barke borom Tuubaa kontaan na ci yow macha allah soxna Lat ñu ngi jéggul de si Malick bismillah. isaan sëñ Amet ñu ngi lay siyaar bu baax sëñ Amet bi ni gisante ma moom di bëggante xaw ma noon waajuram sama xarit la ndax soxna Ndey jiite mee soxna Ndey jiite kër Baye Ngañ Bay ñu ngi koy siyaar bu baax nga xamante ni moom ma yóbbu ba kër sëñ Sidi Muxtaar njabatuk sëñ Baara gépp mu dugal ma ci man bu ma xamante ni njabatuk sëñ Baara soxna Awa jiite laa koy sante nga xamale ma ak sëriñ Fallu di magu waajuru sëñ Amet mii soxna Ndey Awa jiite mee nekkoon fa soxna Awa jiite nekkoon ca kër ga sëñ Amet nekkoon yoroon ko ñoo man ci tànk muy sëñ Mansoor yal na ko seen borom xare aljana yal na dajeeg maamam ja sëriñ Baara kenn ku ne xam na mu demee tey jii ba ma dem ba xamante ak sëñ Amet ba mu xamal ni ma sëñ Amet lan ma tudde mu neexaat ma loolu ma gën ko jàppaat ndax soxna Ndey jiite mais moom soxna Awa jiite moom daa am fu ma ko teg barke sëriñ Saliou ndax moom ma xamal ne waa kër sëñ Baara gépp sëñ Sidi Muxtaar rek la ma xamalewul te sëñ Sidi Muxtaar dama koo gis ñette fan ñu muril ma yaram yi ma ne ci tegg saa bët ñetteel fan mu wàcc liggéey loolu laa daan tuur xewal yéen jam amoon dama yóbbu sëñ Baara sëñ Sidi Muxtaar gisuma ko ñetti fan dama koo gis ñetti fan barkeb Serigne Saliou ñu muril ma mbooloo mi ma àndal ñun ma ñëpp ñu téye leen ma dugg ci biir bi may dugg nit ñi gis nu ma maa ngi fekk sëñ Sidi Muxtaar ci néeg bi ñu muril ma yaram yi man ci tegg saa bët bi loolu laa doon tuur xewal bi fi sëñ Sidi Muxtaar jógee gisuma ko ci zaahir waaye gis naa ko ci baatin sëñ Amet nu ngi lay siyaar sama wëlle rek yow yàlla na ko sëñ Tuubaa tee moo tax ma woy ni ku di murit da yaaram foo mën a jébbalu ba mu tee nga wëllërenteeg waa kër Sëriñ Baara daan sëñ Amet yow de sama wëllëre nga loolu tax ma dugal ci woy noonu ñu ngi koy tuubal baax di jéggaluwaat kat di foofu noonu macha allah Malick témoin ci sëñ bi am na solo loolu ñii seen maam moo ko fi liggéey donc kuy wax ci ñoom rek dafay daal di rafet dafay daal di neex dafay daal di yaatu kon Mbàkke Balla ñuy sàkk ci yow rek ñaan macha allah. télé bii daal xam nga sa maam mooy borom kun Cheikh moom la sëñ Baara moom kenn ku ne xam na ni mooy borom kun na télé bi faw ci àdduna bi. waaw Xeweul TV soxla na loolu waaw. kon ñu def sëñ bi defal nu ñaan daal di delluwaat fi mu nekkoon amin barke sëñ Baara. amin barke sëñ Baara amin Mbàkke Balla jërëjëf. waaw Dodo Bado bokk gis nga bi suñu sëriñ ñaanalee ñu nag ba pare mi ngi noonu ñuy am mbégte rek ak contentement bu baax a baax nee naa la lim ñu ñaanal sax Xeweul TV daf ciy jaar jël wàllam yóbbu ko Thiès
waa ngaay ji tamit jëlaale ci seen wàll ñun ñu jëlaale tamit li waa ngaay am dolli ko ci yoon bi pour yóbbaale ko Thiès tamit mi ngi noonu waaye gis nga tamit suñu honorable dafa daal di ñëw macha allah dafa xawoon na am xat-xat rek ci diggante bi muy Mor Kane Ndiaye ñu koy nuyu di ko ziyaar bu baax naan ko mes respect honorable mes respect yow tamit asalaamaaleykum maaleykum salaam maa ngi nuyu wala ma commencé nuyoo bi sax damay ziar sëñ Maxtaar Mbàkke bu baax a baax a baax di ci teg rakkam ju baax ji muy sëñ Abdou Samad Mbàkke ak sëñ Ahmed Mbàkke mi nga xam ni moo fi jóge léegi di ñaan yàlla seen barke yàlla def ci guddi gi xéewal amiin di nuyu ñi fi teew ñëpp di nuyu waa Xéwal TV di nuyu aussi téléspectateur waa Xéwal TV ndax nag Xéwal TV lu ñu yàgg dégg la te mi ngi bay waaram ci wàllu média ci région de Thiès bépp wala ci Sénégal ak li ko wër kon mënuñoo tax tàmbali dara te nuyu ñoo ñi nga xam ni ñoo tax Xéwal TV di yëngatu di nuyu nag ki nga xam ni moo waral bis bi muy sëñ Malick di xale bu baax xale bu yaru nekk fii ci dëkk bi aussi di liggéey bu am solo ci ndaw ñi ak ci bépp fànn di ànd ak nag délégation rek bu ndaw comme dañ ni ñu woon plateau télé la bëgguñu woon ñëw jël plateau bi ñi nga xam ni ñoo ñëw di seetaan si duñu am fu ñu toog ñu ànd ci rek ak suñu mag Ibrahima Seck mu jiite délégation bi ak ku ñuy wax Alaaji Mor Gueye Jàllaaba mu ngi na lay toog moom tamit ak Dior Gueye ak Amina Si ak mboolem koo xam ne nii rek suñu soppe la bala ma aussi jàll ci di la joxaat kàddu gi ma woo rek sëñ Ibrahima Seck ndax dama ko bëggoon a sargal comme tey moom la ñuy kii sargal ma participer ci li nga xam ne indil naa ko mu jox ko sëñ Ibrahima Seck nga ñëw jox ko li nga xam ne nii jox naa la ko. sëñ Ibrahima Dodo may ko Bado macha allah macha allah. mbokk yi mbokki jullit yi mbokki taalibe yi maa ngi nuyu ñi fi teew ñëpp di jël ci nuyoo bi sunu sang bu baax bi nekk ci kër gi ma ko ne balay sa buri sëñ Mbàkke maaram na nga fi yàgg lool ci ànd ak wér ndax moom lu mu fi gën a yàgg rek muy soxna si muy gën a neex nag xam nga ki nga nekk buntu këram loo fi gën di ñëw di gën di avancé barke Rasulullah wala soxna si cam jëm ci nga nekkal neex naa waxtaanal moo ni xaadir yi murit yi tiijaan yi laayeen yi yéen ñu julit ñëw leen ñu bokk sant yàlla kooku kenn mënu koo fay soxna si xam naa ni dama ànd ak nag sama xarit sama rak sama géer sama àndandoo ki may jëriñ nag ma ànd ak moom muy député Mor Kane Ndiaye danaa wax ne toujours ndomb ak tànk gi bi mu koy takk niwul ci réew mi waaye bi mu mën tam ci réew mi la ñëw ci ay bokkam ni yéen laa koy bokkal lu waaye xewle rek ñëw dox ma lu ma ci mën naa ko def soxna si jëmmi ji toog max naa ni xelam mag la yor gone la waaye xelam mag la yor te gone bu nekkee gone yor xelam mag da nga koy ñaanal ndax mag baax mat naa bay cim réew soxna si jëmmi ji toog neex naa waxtaanal ndax li mu am lépp indi na ko Kajoor waaye bokk na ko waa Ngaay moo tax bi Malick amee bis ni ko bis bi su ma seen nga teew si mun naa tey di am nañu bis man ko nan dem rek su ñu eggee luñ fa war a def ko luñ fa war a wax ko may ñaan nag yéen waa Kajoor Mor Kane Ndiaye mi ngi nii
doomi Kajoor la fi la yuroo fi la yaroo fi la jànge am xam-xamam génn réew mi Macky Sall bëgg ko lool ne ko nag may la ñuy bokk ci liggéey ci àdduna bi dañ ciy bokk takkal ko ndongo tànkam te réewu arab yi réew ku jàng ku mokkulu lool jàngoo arab dafa mën a falu mu falu fa ñëw ngaay ne ngaay rek laay dellu siwaat nag sama teraanga waa ngaay laa koy bokkal ma bëggoon télé bii nga num tuuti sax yow xéewal xam nga xéewal dafa am solo xam nga xéewal dafa am lu muy laaj kon moom bu ngeen ñëwee fii ci buntu kër sëñ bi xéewal taal ci kanam ngeen jëm dama ni fu télé ci leere di ngeen fa leere fu mu sakkane di ngeen fa dem fu mu gën a neexe gars yi na fa ñëw ñi gën a saf xorom dina waxtaan ak yéen taar kàlla ndax looloo tax mu ne looloo tax muy neex kon Mor Kane wax na ne mi ngi leen tàllal loxo dee ñaanal Malick doomi Kajoor nga ku am jom nga ku baax ku bëgg lu baax nga ku ànd ak say mbokk nga ku ànd ak mbokki taalibe bi yëpp nga ni ma dellu ca ndeysaan dana wax moom bu amul seede neexul wax bu la dégluwul neexul waaye wax boo ko dee jaxase tamit neexul dama ni Malick ku am jom la ku am fula la ku bëggi mbokkam la ànd ki mbokkam te di taalibe bi am bis bu toll nii danaa ko danga koo commencé waaye dina rëy lool ndax sa jikko la jox na ñëpp cër ànd naag ñëpp ba sama waa ji mun ko bis sa bis la dama nga bëgg nga ñëw ci ñu ñëw ci ngir sargal Malick waaye ñu ngir ñëw waa ngaay xool ci Mor Kane Ndiaye xam ni teraangam ji waa ngaay da ko yéene waay waa ngaay jëmma ngi nii ju neex a àngal jëmma na ngi gu am xam-xam waaye ku bëgg ngaay ngi ma bëgg neen waa ngaay gépp ñu sensé nag mairie bi jox ko mairie bi moom Mor Kane Ndiaye mii mu liggéeyal nu ndax ki am te faloo ko mu ñëw ni dama ànd ak bëgg ànd ak yow waaye boo ko falee nag mu am man laa defal teraanga ji ëpp jëm lay defal nag kon waa ngaay maa ngi leen présenté sama rakk ji sama xarit bi ngeen jàppale ko ni ma ko jàppale yàlla na ko yàlla def kon soxna si gaynde jaay mbara wàcc bu la kenn mere man merewuma la taarkàlla kon Mor Kane jërëjëfati Malick Mor a ngi nii ñi séddale àll ngaay war nga cee bokk war ngaa mën a nekk conseil te maire be ànd say mbokk fal la nga fal Mor Kane Ndiaye war naa mën a ne de am nga càng xam-xam bi am nga dayoo bi ànd nga ak say mbokk te ku mel noonu rek lañ soxla kon asalaamaaleykum soxna si la gaynde Ndiaye mbara waaj bu kenn meer nag merewuma kenn bisimilah. ndeysaan mooy li ma wax sànq rek sëñ Mor Kane fekk ko fi mooy li nga ni sëñ Mor ku baax la moo nu ko wax ñu jëf ñu gis ko ndax sëriñ bi muy taxawal këram gi ci ngaay maa toog maa jottali kaddu gi sëriñ sëñ Saliou dan ni mairie bi de kër gi ku ci jëf maa lay faral sama bopp mairie man mi maa doon jottali kaddu ga wala fekk mbaarak wadd mu ni joxe naa 2 tonnes ciment as Diagne ni joxe naa 2 tonnes ciment ci mboolem yëpp sëriñ bi ni leen maa leen defaral sama bopp coow li méttewoon na loolu ban toll ci bis ba ban jaaxle moo sëriñ bi mu ma ginnaaw gee ngeen woo ma ni ma mbaarak wadd toog na maire maa koy faral sama bopp kenn du ko dindi maa doon seede sëñ bi ma koo téléphone loolu la ma wax moom it daf noo woo moom mii li ma seede rek mooy ñun jàngkat yi nekkoon ngaay fekke nañ ko jëfar ay xéewalam teral nu ci daal ni dama dégg kenn woowu leen te ñun jàngkat yi ku am ful leen ku nu woowul du ñu ñëw ndax li ñu yor mooy sëñ Tuubaa ak xasida yi te ko yor kenn ëppalewu la loo mënti yor ki yor xasida ëppalewoo ko moom sëñ Mor daan ni woo teral nu ci xéewalam daan ni dama leen a bëgg a teral ndax fa ma faloo sëñ Tuubaa ma fa fal kon man corona bi xam naa métti na kon war na maa mën a teral jàngkat daan ñuy teral xéwalam moo tax ma jël bis bi tudde ko ngër Sëriñ Tuubaa wax naa ko ci kàddu rafet na dañuy daal di bàyyi rek sëñ Bado mu daal di dellu si waat yow tamit nga ne kontaan nga ci Gaynde Njaay bi toog muy La Lyon waaye La Lyon tamit xam naa ne kontaan na ci bu baax ci yow te honorable aussi kontaan na ci yow li nga ko ñaanal ko maire bi honorable da koy jël
incha allah Xewal TV bi fi ñëw non xewalam la innaale honorable day jël lépp. génne ko nga jox ko. waaw waaw. wax dellu wax am na ñu koy bañ waaye wax dellu wax ci lu am solo am na solo kii taxaw di suma xarit toog fu mu dem da yóbbaale teraangaam nag social ci dëkk bi moo ko fii def lu waay xewle wax ko mu sàkk ci wërsëgam la mu tollal indil la te xeebul bi sub kenn nag saa waa ji kon su ko defee danga may tuuti rek ubbil ma fii yow ubbil ma fii ndax li may wane mën naa ko won waa ngaay gépp ndax ñun ay Baay Faal lañu dañuy yëngut ci di mbirum Baay Faal ndeysaan tàllalal ma soxna si tàllalal ma ko la lion sama xarit ay waay yow yàlla na soo maa ngi yow yàlla nu yàgg barke Rasulullah cim gis ngeen li mu ko defal ab Baay Faal bu dee ca Baay Faal yi ci murit yi day yóbbale Baay Faal Adja Ndeye Lo ndeysaan sama xarit Sëñ Fall nu ko bëgg nday jiite sama géer ñi ci des ñëpp samay xarit ak samay géer kon nii rek la ko doxale gis ngeen ko xaar ma tàllal ko soxna si damaa bëgg mu wër réew mi honorable député Mor Kane Ndiaye lii la defal Malick Samb ci bisam bi mex na koo xool mën na koo sol yóbbu ko fu ko neex mën cee jàng xasida ab sëñ Baddo ndeysaan déggal sama xarit loo gis yow yéen samay xarit ngeen barke Rasulullah su ko defee soxna si nga xam dañ koo tànn nag tànn ko suñu bopp mu bëggal nu suñu bopp seel nu suñu bopp day ñëw sama kër fàjjen di indi ay xéewal di ko jox fàjjen te dara mittiwu ko jooyagul dara te kër yëpp a mitti kat mbaayee kër yëpp a mitti de kër yëpp a mitti su ko defee ana suñu séeri koko suñu soxna Aminta ñëwal soxna Anta ñëwal ana soxna Anta na ñëw jël ana soxna Anta exil jigéen bu toppatoo sëriñam da koy feeñal te la mu ne dana sama séeri ma ci neex daa jongo ma barke Rasul bu la kenn mere de akasa macha allah waaw loo wax na kontaan rek macha allah. kon soxna si la Lion li des ko bàyyi sama kilifa gi mu yeggale mais kontaan naa ci yow bu ma mere du ma la mere yow. Bado bismillah damay dàq sama xarit bi nag daal di lay teg rek nga daal di toog comme joxe na kadoom ba pare mi ngi noonu honorable ñuy dellu si war rek di la dalal bu baax di la jaay jëfe di gis tamit teraanga bi nga xamante ne def nga ko ñuy gis tamit sa naataangoo bi nga àndal kàddu yu rafet yu am solo yi nga xamante ne moom la wax élection yi tamit di waaju ñëw mi ngi noonu. wax nga dëgg laa Lion ma dellu di la remercier bu baax a baax di wax ni rek Malick daf ma bett sax dëgg la ndax ba may woo yaakaar naa ni li ci des matul semaine man nag dama di koo xam ni nit bu ma ko jàppee rek jàpp naa ko dëgg la ndax nag moo ma ko wan aussi mbas mi metti woon na lool mënoon nañoo rëy ba ma leen doon woo dëgg la wala ñuy sikki sàkka naan kat kii ab politicien la rek peut-être lii mu ñuy wooye nii pour ay mbiru boppam la bu jeexee mu bàyyi ñu bu jeexee mu bàyyi ñu waaye moom mi ba Xewal TV law fépp comme ni ma ko waxee ndax nag ñun soxla nañ ko nag visibilité ñun leen ko soxla am nañu sax ay médias yu nekk fii waaye nag dayoo bi Xewal TV am amaguñu ko kon bu ngeen ñëwee fii tey ñun dañ leen di sant di leen gërëm. macha allah honorable li nga wax neex na nice na boo na mais ci sa biir wax li ma ci dégg da nga ne bu mbas bi amee waykat yi
nga tànnoon am loo xamante ne ñoom nga sekkandoo ñoom nga def man nag dama di jigéen jur ma yaay yi toog fii maam yi toog fi léegi jigéen ñi tamit ana loo leen dig. wax nga dëgg jigéen ñi fàttewuñ leen tamit. dëgg la ndaxte ñun ñoo fi njëkk a teral bébé yi ci mbas mi parce que xam na ni wayjur bu ne bëgg nga soo amee tout tànk nañu la daan defal di la ngénteel ca bésu tudd ba nga defal ko ca doom. dëgg la ñun nag dañ ni woon loolu dañ ci apporter suñu contribution ci la ñi nga xam ne sama jigéen ñi ma àndal muy les Linguère de Ngaye Mékhé de Morkan Ndiaye ci lañ jëloon ay kitu bébé xale yi nga xam ni amoon nañu 2 mois ak 1 an ñu joxal leen ko fii ci terrain central muy ndaje mu mag plus de téeméeri bébé ñu teral leen fii ak seeni yaay. donc loolu ñun rek la ko yàlla jagleeloon ñu koy sant bu baax ñun duñu fàtte jigéen ndax ñun suñu lépp jigéen la man mii de jigéen ñi laa yaakaar. dëgg la ci li ñu jëm jigéen ñi laa yaakaar ndax bu dee jigéen rek bàyyi leen loo soxla boo leen ko joxee noonu dinañ boo joxee ñu dagg. waa sama yaay yéen li ma leen waxal xanaa daf leen neexul tàccuwoo leen sax defoo leen dara man yéen laa faral papa yi ñu ngi fii ñëpp ñu ngi fii mais yéen laa faral sëñ Malick bëgg naa yu neex tamit yi nga doon def sànq ba tey nga laalal ci honorable waaw parce que fekkeewul way yi deful dara Bador laal leen. yaqulu Abdoulaye wa huwa Ahmadu xadimu man sumato Muhammadu yaqulu Abdoulaye wa huwa Ahmadu xadimu man sumato Muhammadu bismillahi wa huwa rahmanu wa huwa rahimu an xaadalil amanu alhamdulillahi halal kitaabe ma safi musibil itaabi sayidina safiixina muxaddama hindal lazi taskunu li xaddami muhammadin wasilati wa junnata anil aadi wal asa wa jannati wal ali wa sahbil abrari fil ali wal maali bitakrari hasa wa khasdi khidmatan taqaru haynu nabi biha kama tabaru nawaitu min zalkhami khidmatan tasur مصفين به كفيت ما أثر خدرمت من رب البرايا برايا خنما لمن بجاي كفاني سنما أحمد كسب سرين بابا أحمد أنا سبس أحمد الخديم أحمد على خراج من ضرر وكل سوء والأراء والأرر أذكر